bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki taalibe yi bokki julli yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen sant te di leen gërëm te it di yëkkati nuyoo bi jëme ko ci yéen nuyoo boo xam ne bii nag naqaru xol rek la àndal ci jëf ju bon ji nga xam ni lëmbaaje na réew mi fan yii te nit ñu bon def ko ndax fii ay jullit a fi nekk wax nañ ne 95% ñoo fi nekk ci ay jullit ñooñu nag lu bon waaye bon bon war leen a bàyyi xel ci lépp looy def ak lépp looy taxaw rawatina nag yow mi nga xam ne yow lañ koy defloo ñoom ñoo la fa yóbbu nga wax ne boo demee ñoom nga ñu fay nekkal nga dem baag wor yu toll nii yi wor kenn mësu ko dégg ndax mbir la moo xam ne ñu baax ñëpp jàppoon nañ ne bu àggee assemblée baat ak tontu lay doon bu àggee rek ñu daal di koy jàllale ndax loolu moo waroon a am ndax réew mi réewum diine la réew la moo xam ne ay mag a takk woon jaay seen lépp ngir taxawal diine ba diine taxaw bañ jot ci nii tey ñoom ña fa nekk ñëpp seeni baay ak seeni maam ñooñaa leen fàggul lañu am ba tax tey ñu doon liñ doon ñu nekk foofee waroon faa taxawal diine ji tey ñu wàññeeku nag doon nooni diine yi nga xam ne ñoo koy xeex loolu nag mbir la moo xam ne tegu na suñ kaw waaye bi mu tegoo suñ kaw nag nun noo ko nangu ndax nag nun noo nangu lu dikk rek ñu bàyyi mu jàll nga xam ne bu fekkee am na ñu ñemee taxaw fii naan Sénégal du réewum jullit xam nga loolu wax ji ko gën a ñaaw te gën koo bon amut te koy wax moom ab jullit la bàyyam ab jullit la maam ay jullit la ci jullit la nàmpe ba màgg kon moom jullitam googee moo du dëgg waaye lislaam Sénégal moom réewum jullit rek la loi bii fi nekk loi la yoo xam ne tubaab bi ñoo ko fi teg dong jógewut ci yàlla jógewut fi kenn kon li njëkk a def waxuma la homosexualité bi waaye laïcité bi nga xam ne moo gàllankoor l'islam ba l'islam mënut a am baat laïcité boobu la bëggoon ñu taxaw ci maanaam mu jóge fi ndax l'islam boo amoon baat ci assemblée am na loolu du fi am li nag jàll na waaye noo ko waajalut ñoom de waroon nañu ko bu yàgg waxoon nañu ko bu yàgg lan nu ko waxoon de ndax keroog ba fi Obama ñëwee de keroog ba Macky Sall waxee baagal dama leen déglu leen pour le moment la wax de baat boobu mu wax nag bu tuuti la waaye yéen a ngi koy reetaan waaye dana am lu mu indi de tey nag gis nga ko nii yëf yaa ngi nii teew na bi nga xamante ne bii mi ngi watelu fii référendum ba def ca no droit ci biir laa leen no droit yu xalaat leen ko càmbaraat leen ko am na lu ne ci biir de ñu bàyyi mu jàll tey mi ngi noonu bi nga xamante ne bii ñu ngi def code de la presse orientation sexuelle ma ngi ci biir may ne naa ab tomba ngi nii boo xam ne de seetlu leen ko de waaye am na luñ jublu ci loolu de ndax góor ak jigéen doo nga fi nekk kon bu ñu waxee orientation am na leen luñ jublu yooyu yëpp bàyyi wuñ ci xel ba yëf yi nag agsi na tëkkat ne jon ne ñi ngi nii nag war nañu seen bopp xam na ne ñu nekkaluñu fa keneen lañ fa nekkal kon nag boobaa nun nañu am fayda ju toll nag teg fa ñoo xam ne ñooñu fay nekkal sëriñ bi moom li mu war a wax na ko nee na jullit bu nekk nag war ngaa def li sa kem kàttan ba lépp loo xam ne bii luy gàllankoor islam la te nga mën ci dara la nga mën nga def ko kon nag ñoo ci des niñ ci dese nag mooy nañ taxaw maire yi nga xam ne maanaam ñi ngi wate maire boo ci xam ne ab député la ñu sanctionné ko ci saasi rek suñ ci jógee législative moo ci topp maanaam député yi bu ñu accès képp koo xam ne bokkoon nga ci assemblée bi ñu sanctionné la loolu lu mën a jàpp ne te mën nañ ko nag mën nañ ko ginnaaw ak carte koy def mën nañ ko nag su ko defee ñu tànn ñoo xam ne bii sëñ bi boo léegi du nu wor ñu dem ci assemblée ba bu ñu yëkkatee loo xam day lor l'islam ñu ne déet du ci dal ndax wax yi ñuy wax naan réew mi ñu bari dañ fee nekk dëgg la waaye 95% yi ay jullit lañ te ñoom lii ñuy wate nii ku ëppalee nit benn nit rek daal di wéyal say àtte lu tax nag maanaam nun 95% yi ñu bëgg ñoo gàllankoor rek 5% yi ci des te 5% yooyu sax d'accorduñ ci lii l'islam d'accordu ci waaye ak nité sax d'accordu ci kon nag moo sañoon daal nun danañ takkuwaat carte yi ñu amee ñu daal di ci niñ ci mën a falee ni lañ ci mën a follee mbooleem koo xam ne bokkoon nga ci législative bi ndax fi ne na nga xam ne kat maanaam ñëpp a ko bokk nag maanaam pouvoir bi ak opposition bi ñoo ci ànd dina gis nga opposition bi déggoo kenn moo lay xamal ne ñoom ñu ne ci ñu néew nga ci dégg moo leen ñi nga ci déggul ñëpp xam nga ne buñ jotoon ci pouvoir bi itam noonu la ñuy def kon nañ taxawaat takkaat suñ ndigg boolewaat ñun julli yi suñ bopp te fas yéene nag réew mii réewu lislaam la ñu fas yéene nag lislaam am fi baat di am lu muy bañ di am lu muy bëgg
waaye ñu dina jiital nii rek say kilifa amuñ baat yow amoo baat lépp loo bëgg bu leen neexul ñu teg ko fee ba noppi bu ëllëgee buñ soxlaa ñëw ci yow loolu dafa mat a seetaat bu baax loolu dafa mat a seetaat bu baax man de lii danaa ko àgg ba ca sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa gi danaa àgg ba ca moom nii laa koy waxee bu ko defee nag jullit yépp itam ñu àndandoo taxaw ko yéen député yi ragaleen yàlla te xam ne day jeexal ngeen de te day lii de képp koo xam ne kii lii de képp koo xam ne kii nekk nga ci ba tëral luwaay yi yàlla dogal nga wàcc luwaay yi nekk fi di dox ba ba addunay tukki bàkkaar bi du la teggi ba ngay tàbbi sawara na leen leer nañ am na loo xam ne lii ab salaire jaru ko am na loo xam ne bii dara jaru ko ngor fekkewu ko diine fekkewu ko lii lu bon la te du baax mukk te it nag noo ngi ñaan yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa mboolem koo xam ne kii maanaam bokk nga ci lii yàlla na yàlla toroxal la wan la lu bon li nga def ci adduna bi bala nga fee génne ndax ña ko daan def de ña ko daan def de ba tax lislaam di ko aaye de ñooñu de seen toroxtaane ci adduna la képp koo xam ne ngi bokk nga ci wala nga bokk ci ñi leen di jàppale nag toroxtaane jooje noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla teg la ko ci adduna ba mu wóor ne li nga doon def lu bon la lii de ab sareel jëru ko kon nag noo ngi woo jullit yépp ñu àndandoo mànkoo teg nekk benn fas yéene taxawal lislaam nag laïcité bi ñu génne ko fi ba bu ëllëgee gis ci biir lislaam mën a am baat ci nguur gi ba waxuma la am ci baat sax mais dem ba nekk ca bopp nguur ga ndax nag maanaam ñii fi nekk ay tubaab doo nga leen yar luñ la mën a wax la tubaab yi gëm la ñuy def kooku nag ku ko xam jàpp ne nag maanaam daañ la defal lu baax da ngaa xamul rek ndax ñoom gis nga seeni wor bis bu set buñ xëyee wor la luñ la wax duñ ko def lu ñuy def duñ ko wax kon mi ngi nii kon loolu ñu naan président nee na li feeg maa ngi fii nekk du fi am waaye dafiy jógee nag bu fi jógee kon kan mooy nekk gannaawam su fekkee bëgg na lu baax kay ginnaaw mi ngi fi nekk am na kàttan ji na ko def ni ko jullit yi bëggee loolu mooy dëgg su ko defut bu ëllëgee gis biir moom ñoom ñooy bokk bàkkaar bi ñoo ngi nuyu ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi ñaanal ñëpp di waat ñëpp ñu takkuwaat àndandoo xeexal diine ndax diine gi noonu dong noo koy xeexal lislaam li mu war a wax na ko li mu war a xam la ko li muy digle na ko li muy tere na ko nun nag ñoo ci des Sëñ Tuubaa nag dafa waxoon ne xultu waxat xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fihlan bi xëyri xilmi hukmi sarhi fii sanna su dalilun xati Sëñ Tuubaa nee na bépp loi bu ñu lay wateloo te xamoo li mu doon lépp looy def rek yemut ci loi rek lépp looy def te xamoo lu ca lislaam atte nee na boo ko defee def nga ko ci ak njuumte tey danga ko rëccu kon nun nañuy taxaw ci mbir yi ba mu leer ci ñun bu leeree ci ñun bu ñu waree bañ ñu bañ bu ñu waree nangu nu nangu loolu nag noo koy defal suñu bopp kenn du ñu ko defal benn sëriñ du génn du ñu ko defal sëriñ si li ñu war a wax nañ ko fa ñu war a taxaw nañ ko la ñu war a digle ñu ngi koy digle li ñuy tere ñu ngi koy tere nun noo ci des buñ ko jëfandikoo ni nga xam ne la ñu ko digale de lii gouvernement bi bëgg du am te bu ëllëgee itam bu njëkkatee lu mel ni daañ ci bàyyi xel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen